Macky Sall li mu defaree TER ak BRT mën nga cee defar fukki BRT ak juróomi TER muy daw fii ci réewu Sénégal looluy dëgg dara du ko dindi c'est vrai dara du ko dindi y a des rapports qui le prouvent ay surfacturation de la tête aux pieds avec le régime de Macky Sall loo fi gis muy daw ci réew mi dañ ko surfacturé ku surfacturé ba surfacturé facture caisse bi ñuy def néew da nga bàyyi la ne ay caméra yu ñuy jëndal ay étudiants 100 millions ay yeneen ak yeneen démb dama koy laajte benn technicien bu ñëwoon fi Walf laay ndoy ma ko mën na ko mais caméra marque Sony parce que marque Sony la à peu près bi gën a cher ñaata lay jar mais c'est extraordinaire ces gens là c'est des malades alors Macky Sall nous dit inondation mais Macky Sall il oublie que ni moom il nous avait dit que ni def na 700 milliards pour régler le problème inondation au Sénégal moom dafa waroon a rus ubbi làmmiñam di ci wax inondation parce que 700 milliards Mame Birame Wathie daf ko wax ne boo ko xëppoon Dakar mu naan ndox mi mais 700 milliards foo ko def mu war a régler le problème inondation mooy plan décennal de lutte contre les inondations. Mangoog et c'est lui-même qui vient nous dire il dit Macky Sall il du cité Ousmane Sonko mais danaan ñi ki leen waxoon ne soxlawul majorité pour gouverner moom mooy wax tey ne nañ ko jox majorité écrasante pour mu gouverner mais le même Macky Sall il nous disait bu leen jox opposition majorité parce que damaa bëgg majorité pour gouverner dégg nga wax bi donc moom bu Ousmane